asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames benn fan ci ramadan muy weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukk fan ñett ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett benn fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yi siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzami wa min sayyil asqam allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzami wa min sayyil asqam xadisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru koor bu dikkee dañuy ubbi wunti àjjana tëj wunti sawara jéng saytaane yi xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañu ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida jaa ramadaanu futixat abwaabul jannati wa xulliqat abwaabu nnaar wa suffidat shayatin rawahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 5h55 juróomi waxtu yi tegal juróom fukki simili ak juróom tisbaar 13h41 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak benn takkusaan 16h41 ñeenti waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak benn timis 19h20 juróom-ñaari waxtu yi tegal ñaar fukki simili gee 20h31 juróom-ñetti waxtu yi tegal fanweeri simili ak benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h10 juróom-ñaari waxtu yi tegal fukki simili di so 19h16 juróom-ñaari waxtu yi tegal fukki simili ak juróom benn waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd 5h47 juróomi waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar waxtu dog wi 7h20 juróom-ñaari waxtu yi tegal ñaar fukki simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin